faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. xeexuñu Bart bi ngay jaay booy bi ngay boole compagnie code bii laa koon wax ma ne leen walla di nga bëgg a xeexaat mu tëla saa yi gars yi amatuñu lu ñuy xeex laa leen wax amatuñu lu ñuy xeexee mais xam nga ban xeex fi des carte d'identité carte électeur carte d'identité moo fi des ci combat yi yéen waa Pastef yéen ñi di toog ci télé yi waa APR bu ñu leen saagoon ndey bu suba aju amatul xeex Sonko gagné na ba pare man mamaay moom duma leen nëbb comme état jël na responsabilité ma Sonko gagné lépp quoi point final. même bu conseil constitutionnel ni Sonko jàllul ñoom mënuñu ko teg fenn parce que Sonko ay parrainage yu la am ay bas jàlluñu ak yooyu mais Sonko même bu jàllul xam nga ne bu conseil constitutionnel jàllul Sonko bu ko neexee xaar ba Babacar Ngom jàpp xam nga ñoom mën nañu génnee gars yi anti système yëpp bàyyi ñoom ku leen neex jàll ba jël benn tokaar si ngeen xam ndax Sonko laboratoire waxoon naa leen ko de laboratoire ba ko fi andi amul fuite gaz robinet yi du coulé weñ ak yow du fa traversé xool leen Sonko temps yi bi mu fi laalee Bassirou Diomaye Faye rek laa ilaha illallah Bassirou Diomaye Faye dund fi benn 11 jours de miracle Bassirou Diomaye Ousmane Sonko bi fi nekk ak Barthélémy Dias foo toll Barth doomu ndeyam Ousmane pour jàmm am élection am bu Macky Sall éliminé woon ñëpp ba éliminé tey Ousmane Sonko bu Babacar Ngom demee Ousmane Sonko ne voté leen Babacar Ngom yi Anta Babacar Ngom gagné kon ngeen xam ne affaire bi nekkul Anta Babacar Ngom Ousmane Sonko la moo tax Macky Sall ma lay ñaan génn bu gàtt moo gën génn bu gudd yegg si nga ba fii wër nga ndomba gaa yi ba fii xam nga ne wër ndomba bi jeex na mënatoo wër kenn ndomba yegg si nga de terminus génn bu rafet mu jël sa bakkenu njaboot pexe boo ci def taal sa bakken taal bakkenu sénégalais plutôt ngay rey sénégalais yow Macky Sall ngay dee plutôt sénégalais yaa ngi dee da ngay dee parce que ëllëg boo mëntee ñëw dañ la koy fàttaliwaat psychologiquement ça va rester en toi et ça va demeurer en toi c'est cette mort là que je ne veux pas.